Touba naka waa. waaw maa ngi sant alhamdulilah. maa la fekk fii tey foo andi. maa ngi nuyu Tukku bu ndaw. waaw waaw. bu ndaw moo war a bëre nii mooy bëre nii sax. mooy bëri nii. dëgg la waaw. mais Touba yow sa diggante yaa ngi maa ngi dafa mel ni cumbukaay yéen a bokk cumbukaay. waaw tey ñoo bokk cumbukaay daa indi mbër ma indi mbër quoi. voilà ñu daje fii nii. mais nii wante ngeen. waaw nuyonte nañ. nuyonte nañ waaw. ku njëkk a nuyu sa borom. nuyonte nañ moom Sadio nuyu ba bëggee ñu wax. ndeysaan. waaw loolu la tamit. mais maa ngi gis gars yi koy booy yaa koy giree de. waaw booy ñu ngi koy giree. booy naa ko doo am jàmm mu. booy du ñu lay giree doo am jàmm ba làmb ya nag. yëpp laay bu doo feneen am jàmm wala ba làmb ji taxawee rek noo koy am jàmm. la ilaha illallah. voilà. diggante Modou Lo man sax ci damay gis muy gën a tàng. moo day si côté côté yëpp lan la. mënul yomb mënul sedd. waaw. voilà ndax loolu ñuy ñoddi la quoi. voilà. nan lay ñëw. waaw ñu yor ñoom xam nañ ko. voilà. mais moom nee na xam naa ko li mu gën a métti mooy li nga def copain muy bàcc. waaw loolu moo ko métti. nee na day fay de. damaa jàpp papaam daan ko mu métti ko. waaw mu ñëw. waaw. voilà gis la papaam. Mbacké Faye. non Mbacké Faye magam la. papaam la. Touba bu yokk xamte kanam. Mbacké Faye papaam la dama ko daan mu métti ko mu ñëw taxaw si média yi média taxaw na ko naa bu waa na ñëw ñu bëre. waaw waaw léegi maa moom laa mujj taxaw na. waaw na waajal ay mbokkam rek. gis naa fu taxaw ma fekk ko dama koy duma dama koy daan. lay duma Touba déedéet Touba nee na moom yow loolu wut si laa bu jël mooy daw jàpp mais xam na ne moom ñi ma woo taxaw fee xam nga. maanaam bëre. waaw bëre xam ngeen ne àdduna seere nañ ko ba pare. waaw voilà. léegi daal ba ñëw may xeex xam nga may xeex laay wane làmb. yow lu tax ngay woote xeex. voilà dama ko bëgg a wan nag mun naa xeex mun naa bëre. te dama koy duma dama koy dóoram daan loolu laa seetam ko. naroo war. non dama war. Touba nga ni. voilà loolu la demee nag. am na loolu la demee nag. am na lépp. ndeysaan. ragaluñ loolu pare nañ si lépp. pare nañ si lépp. ah waaw rendez-vous le 11 avril la rek. le 11 avril. maa ngi woon ñëpp le 11 avril. mais làmb ji dafa def. voilà des na waaw ñu pare nañ bu doon suba pare nañ. suba bu doon suba pare. bilaa si doonoon suba ba ko baax suba. pare nañ la pare. bu doon sa ñeneen Modou Lo bii ngay mel ni kuy bëree boo xam ne jaaxal nga Touba. yow depuis commence présentation bi rek dañ ci sa bundaani. maanaam man aw ma loo gis Modou Lo lan la. maanaam man aw ma lu may séntu moom. du bëre. du bëre. du doole. du xeex. li may séntu moom. amul waaw. amul ci waaw. waaw amul ci lépp. amul ci lépp. boo jàppee mu jeex. mais naa ko jàpp ngeen ànd ak seen yoon lay ànd. waaw Amadou pare na si lépp. waaw di wax ne yëmbal bi yëpp a ko toog. di wax ak yëmbal yëpp di génn. waaye di ko ñaanal ndam nag jël bu rëy. waaw incha allah di ko ñaanal ñu baat jël bu rëy incha allah. waaw loolu amul. fii nii man du ma ko daan ko. waaw ñaanu ma ko dara nag. ci bis baa nag taxaw dëgg na def lépp. na def lépp bu mu bàyyi dara lu mu xalaat na ko def si làmb. waaw incha allah. waaye maa ngi sant alhamdulilah. maa la fekk fii tey foo andi. tey maa ngi nuyu Tukku bu ndaw. waaw waaw. bu ndaw moo war a bëre nii mooy bëre nii sax. mooy bëri nii. dëgg la. waaw. mais bu waa yow sa diggante yaa ngi Modou Lo maa ngi leen gis dafa mel ni cumbukaay yéen a bokk cumbukaay de. waaw tey ñoo bokk cumbukaay daa indi mbër ma indi mbër quoi. voilà ñu daje fii nii. mais nuyuwante ngeen. waaw nuyonte nañ. nga ni nuyonte nañ waaw. ku njëkk a nuyu sa borom. nuyonte nañ moom ak Sadio nuyu ma bëggee ñu wax. ndeysaan. waaw noonu la demee. mais maa ngi gis gars yi koy booy yaa koy giree de. waaw booy ñu ngi koy giree. booy naan ko doo am jàmm mu. booy duñu lay giree doo am jàmm ba laa mujj nag. déet waay bu nga fay naa am jàmm wala ba laa mujj taxawee la noo fi am jàmm. la ilaha illallah. voilà. diggante Modou Lo man sax ci damay gis muy gën a tàng. non day si côté côté yëpp lan la. munul yomb munul sedd. waaw. voilà ndax loolu lu ñuy ñoddi la quoi. voilà. moom lan lay ñor. waaw ñu ñoom xam nañ ko. voilà. mais moom nee na xam naa moom li ko gën a métti mooy li nga def copain muy Mbacké Faye. waaw loolu moo ko métti. loolu nee na day fayu de. damaa jàpp papaam daan ko mu métti ko. waaw mu ñëw. waaw. voilà bis pour la papaam. Mbacké Faye. non Mbacké Faye magam la. papaam la. Touba bul yokk xamte karaw. Mbacké Faye papaam la dama ko daan mu métti ko mu ñëw taxaw si média yi média taxaw na ko naa bu waa na ñëw ñu bëre. waaw. waaw léegi maa moom laa mujj taxaw na. waaw. na waaj ak ay mbokkam rek. su bis laa fu taxaw ma fekk ko dama koy duma dama koy yow daan. kan ngay duma Touba déedéet Touba nee na moom yow looy wut ci làmb jooju mooy daw jàpp mais xam na ne moom ñi ma woo taxaw fee xam nga. maanaam bëre. waaw. bëre xam ngeen ne àdduna seere nañ ko ba pare. waaw. voilà léegi daal damay ñëw may xeex xam nga damay xeex laay wane làmb. yow lu tax ngay woote xeex. voilà dama ko bëgg a wan ne mun naa xeex mun naa bëre. te dama koy duma dama koy dóoram daan loolu laa seekam. est-ce que naroo war.
non dama war. waaw nga ni. voilà noonu la demee nag. booy am na loolu la demee nag. am na lépp. ndeysaan ragaluñ loolu pare nañ si lépp. pare ngeen fépp. pare nañ si lépp en tout cas rendez-vous le 11 avril la rek. le 11 avril. maa ngi woo ñëpp le 11 avril. mais làmb ji dafa des. voilà des na waa ñu pare nañ si doon suba pare nañ. suba pare suba pare. bilaa si doonoon suba ba duma ko daan suba. pare nañ ba pare. yow sa ñëwee Petit Lo bii nay mel ni kuy bëree boo xamante jaaxal na ma bu baax. yow depuis ko wax présentation bi rek dañ ci xëpp gaani. maanaam man aw ma loo gis Petit Lo lan la. maanaam man aw ma lu may sóor si moom. du bëre du doole du xeex lu may sóor si moom. amul waaw. yow daal da nga jàpp ne yaa ko mën fépp. maa mën fépp waaw. waaw maa mën si lépp. maa mën si lépp. bu ko jàppee mu jeex. tey Ama Dia ngeen ànd ak seen doom lay Ama Dia. mais ngeen ànd ak seen doom lay Ama Dia nan ngeen ko andee. waaw Ama Dia pare na si lépp. waaw di wax ne yëmbal bi yëpp a ko toog. génn ak génn yëmbal bi yëpp du génn. waaw di ko ñaanal ndam nag jël bu rëy. waaw incha allah di ko ñaanal ñu daan jël bu rëy incha allah. waaw le 11 avril. fii nii man du ma ko daan ko. waaw ñaanu ma ko dara nag. ci bis baa nag taxaw dëgg na def lépp. na def lépp bu mu bàyyi dara lu mu xalaat na ko def si làmb bi. waaw bu ma bàyyi dara bis baa mu ñëwee mu bàyyi dama koy jàpp dama koy jël. incha allah. maa ngi lay kontaan.